bismillahi rahmaani rahim mbokk bi mbokk teel bi ñu ngi leen di fekk nekk ci wàllu sant di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko jëlee bàyyi si wàllu kàddu si Mouhamed Ndoumbe di ko ñaan suñu doom yàlla ci wàllu yooyu ndekam moom lañ ko doomam ji Serigne Cheikh Lo Dëgmal di ko ñaan moom it suñu borom yàggal bi lool mu ànd ak wér mel ne kàddu yi ñu yëkkati moom moo ñu jox ndigal ko suñu ko def ngeen bi ñu daan def moom daan na ànd ak ñun jotaay tey jii tënk na jàpp ko ba mun a teewee jotaay bi kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ak wér ba mu dikkaat ci ñun rek ànd ak ñun liggéey parce que soo xam kon ñu ci dee jëkkër bi nga xamante ni mooy wax bi sëñ Fallou Mbaye Mouhamed teew na fi sëñ bi mi ngi sant bu baax sëñ Mamadou Ahad Mbaye Mouhamed moom it teew na fi sëñ Saliou Mbaye moom it teew na fi sëñ Moustapha Diop de Ndiaye ñu jiite nga xam ne moo jiite sax moom it teew na fi sëñ bi mi ngi sant bu baax waa Diouf ak mboolem ñu àndoon yëpp sëñ si Mbacke Ba moom it teew na fi sëñ Hamdi Ndiaye moom it teew na fi est comme nam ko daan defee comme ci sëñ bi nekk ak sëñ bi nekk yamale moom it teew na fi comme wàcce yenn comme nam ko daan yendoo sëñ bi mi ngi sant bu baax ñu sëñ Ibrahima Mbaye borom baax moom it teew na fi sëñ Mbaye Ndiaye moom it teew na fi sëñ Abdoulaye Mbow moom it teew na fi sëñ Samba Ndiaye Moustapha moom it teew na fi sëñ Mourou Hamad Ibrahima moom it teew na fi sëñ Ahmed Dame Touré moom it teew na fi sëñ Dana Amar moom it teew na fi sëñ Malick Ndiaye moom it teew na fi sëñ Mourtada Bass moom it teew na fi sëñ Ismaïla Bass moom it teew na fi sëñ Khalifa Bayra moom it teew na fi sëñ Cheikh Ndiaye moom it daanaka ñu dañu ko présenté ci kër gi ndax kenn ku ne xam na ni ci fekk sëñ ak ni moo leen suñu ba ci suba ba tey ñu ngi dañuy wax ak yéen moom ci jaay kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax sëñ Sam Ndiaye sant moom it teew na fi sëñ Ba Diaw moom it teew na fi moom bii ba léegi ñu ngi comme ni ko baaxoo defee sëñ bi ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh Anta Diaw moom it teew na fi comme ni ko baaxoo defee sëñ Mor Diaw moom it teew na fi sëñ Mbacke Diaw moom it teew na fi sëñ Samba Bass moom it teew na fi sëñ Moussa Bass moom it teew na fi sëñ Mambay Baye moom it teew na fi sëñ Moussa Bass moom it teew na fi sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom it teew na fi moom sëñ Cheikh Góor ànd ak ay rakk sëñ Aliou Fall ak sëñ Cheikh Fall ak sëñ Moussa Fall ak ñu baaxaale ñëpp rek sëñ bi ñu ngi sant bu baax waaye kër sëñ Gassé ñoom it teew na ci comme ni ñu ko baaxoo seen ndax ñoom daal nga bis bi jur gi leen ci ay saate wala ndax bis bi seen bés la mbaa mu nekk yi ñoom la ci nekkal comme ñu ko seen baaxoo la waxee waaye ñun ñëpp àndal nañ teew ci waaye ci biir sëñ Gassé ak maa ngi see xale ak sëñ Amisa ak sëñ Amisa ak sëñ Sam ak sëñ Cheikh Moussa ak sëñ Cheikh Wasa ak ñoom ñëpp ñu teew na ci waaye nag mboolem tànn yëpp façon yëpp sëñ bi nee ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi sëñ Maam Moussa Mbacke moom it teew na comme ni ko baaxoo daan defee moom it ñu ngi ci côté Mbacke bi dafa séeréer yi ñëw comme ni ko baaxoo defee sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax di leen doon sëñ Maam Ndiaye moom it teew na fi sëñ Siona Diop moom it teew na fi sëñ Moussa Ndiaye moom it teew na fi sëñ Moustapha Fall moom it teew na fi sëñ Djibril Diakhou moom it teew na fi sëñ Dame Lo moom it teew na fi sëñ Bassirou Sylla moom it teew na fi sëñ Cheikh Ndiaye Xewal moom it teew na fi sëñ Birane Diop moom it teew na fi sëñ Modou Diop moom it teew na fi sëñ Lamine Bara Diop moom it teew na fi ak sëñ Moustapha Bassirou Lo moom it teew na fi waaye ki nga xamante ni moom la sëñ Abdourahmane Mbacké dégg xale ñi nga xamante ni moo di dégg fii ci Taïba Mbacké moom it comme ni ko baaxoo daan defee noonu ñooy def noonu di sëñ Moustapha Mbacké imam ànd ko mboolem taalibe yëpp waaye alhamdulilah bépp ñu ngi nii ndax sëriñ bi ana amaana yi ñëw fi waaye ay rakkal yëpp ñu ngi ci biir sëriñ Dado bi tuddee sëriñ Dado rek daanaka bëri sa ak wala bi nga xam ne comme heure bu gerte rek gis ko monsieur Mouhamadou Ando moom it nii fi ak sëriñ Ibrahima Lo la moom it nii fi sëriñ Moustapha Lo moom it nii
ak sëriñ Cheikh Bara Lo ak sëriñ Mbacke Lo sëriñ Mamadou Lo ndaw moom it ñu ngi jël lépp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm sëriñ bi nee na bu sañoon ñu koy di ñëw ci yow bu ko séenee fasante yow waaye tamit yaa xamante ni mooy li nga tuddee bu ñu tuddee daal di baax ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax ñu ngi jël bu baax a salaamaaleykum